salaam sama gars yi voilà tey dama leen indil mbaqus bu neex a neex muy benn livre boo xam ni anglais la ak wolof livre bi mi ngi nii English for Wolof speaker la tudd maanaam anglais ngeen ñu dégg wolof yow mi dégg wolof bëgg a jàng anglais bëgg xam phrase yi nga xam ni wala notion yi nga xam ni yëpp soxla nga ko pour mën a làkk anglais ci base bu normal mi ngi nii am na lu bëri maanaam détails yu bëri ci wolof ak anglais lañ ko def ba mu egg ci olof bu leer naññi olof bu dëgg bi xóot bi ba nga xam ne man sax bokkul ak bi may làkk voilà bu wóor bi macha allah du coup dina leen aider bu bëree démb dugal naa vidéo TikTok ak yooyu noonu bëri na ñoo xam ni commande nañ ko bëgg nañ ci baax a baax ñi ngi jéem a woote ñi ngi may envoyé message mais dinaa bàyyi numéro mi yëpp fii nii ci vidéo bi ngeen gis ko aussi naa ko bàyyi ci commentaire yi incha allah yi moo mën a bàyyi yëpp ci dëkk yi nekk Sénégal yëpp ak ñi nekk bitim réew aussi moom mi ngi France voilà mën ngeen kaa contacter aussi naa bàyyi lépp mais livre bi am na phrase dañ koy bind ci anglais bind ko ci wolof bu leer naññi bu xóot ba pare am na yenn détails yu bëri yoo xam ni dina la jàppale ak 365 jours bi ñuy def nga gën a mën anglais mën notion yenn yi commencer di communiquer nànk-nànk parce que nànk-nànk ci la lépp di sottee te benn mooy indi lu bëri